بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون بكي غينا بني سانتي بروم بي سبحانه وتعالى جيلي تي يونتي بي صلى الله عليه وسلم نيغي نييو دي وقتان ان شاء الله تي بن تيم بو نيي واخ قضاء الصوم manam fay borup kor buñu xol borom bi subhanahu wa ta'ala ay bi ñoon jang legi mi ñuy won ni mom mo ñu indil kor ngir mu yobuñu ci ragal borom bi subhanahu wa ta'ala xamal ñu tam ni kor ni mu ñu ko santé santo nako ifi société yi ñu fi jitu won té itam xamal nañu ni ay fan yu neew la manam borom bi subhanahu wa ta'ala dalal suñu xel ci ni war nañ ko man ndax suñu nawlu def nañ ko dalal suñu xel ci ni ay fan yu neew la kon suñu muñé rek lég mu jeex borom bi subhanahu wa ta'ala ginaa bu ñu tégué lolu aussi xam gu mu xam nit ak natureum mu woor ko ni nit jafé jafé man na dal ci koom ba tax du mëna woor motax mo jël ñu ay solution mu ñu man kan minkum maridan aw ala safar kep ko xamni ci yeen febar da ko dal ci bir koor gi wala koor gi teru fekk mu febar aw ala safar wala mu nek ci ab tukki bu boba man na xaar ba benen jamono bu koor gi jeexé ngant la deñ mu meuna fay kooram kon lolou borom bi subhanahu wa ta'ala moñu ko defal waye mun ni wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun amna ño xamni sax man na am febaruñu febar bo xamanteni dañ ko meuna day wër ñukoy fajj tukki wuñu waye yalla natt ba ñom mënu ño wor di tu mënu tu ño wor seenu dund ndax ben seenu magge wala febar bu len dal bo xam du wer ci meunta and ak koor kon meli borom subhanahu wa ta'ala dañu ubbil ay bunt ginaaw bo xamé ni sant nañu koor faratal ko ci ñun mu ñu nak ka yi bu len dalé man ngeena baña wor ci fay wala ngeen remplacer koor ga ci leneen lo xamanteni borom bi subhanahu wa ta'ala orienté nañ ci mu melni kon fay borum koor buñ ko don xaj dañ ko meuna jël ñenti niveau wala bok ñenti cas de figure amna ñenti façon yo xamni mom lañuy fayé koor benn bi moy nga fay rek yam ci fay ga ci bis yi nga xamanteni mo tollok la nga dox muy ko xamni par exemple koor gi da ñew fever dal ko ba mënta wo wala koor gi ñew tukki dab ko ba mën la tukki bu ñuy wax febar nak ci cas de figure bi dañ ci duggal jigen jo xamanteni da fay am ngant yu koy dab ci bir koor gi muy bu gisee bax wala bok bu wasine kon yoy da fay dugg ci manes nako yegal ci febar ngant lu mel non bu fekke dafa daj aji wor ji bu koor gi jeexé da koy fay bu ko fayé fi ak koor gi delu ci wat day fay lu tollok bes yamu dog rek leneen waru ko ci manam day fay bes yamu wor yamu dog rek kok moy premier cas de figure bi deuxième cas de figure moy ko xamanteni mom day fidya day duñ ko wax fidya lay joxe manam moy ko xamni kat mom koor gi ñewna waye mom mënuta wor
ndax ben muy magé lol yaram atnul koor muy ak magget go xam mo xam goor la wala mo xam jigen la manam yaramam mo atnul koor ndax wu magé wala ko xamni sax dafa fièvre fièvre bo xamni munuko bolé koor gi ci yaakar nañu ni koor gogou fièvre bobu du dal du deñ ci mom fi mi ngi dund manam ñu wax maladie incurable koku tam dañ nan day joxé fidiya lay joxé manam day am lu muy joxé té moy it'aamu miskin lélé ko xamanteni miskin la ci bës bo xam bës bu bës yi muy dog yépp ci koor gi koku moy deuxième cas de figure troisième cas de figure bi moy ko xamni mom day fay borom koor gi bu nupi lélé koku moy kan moy par exemple ñu mel ñu jëk ñu jëk wona wax dafa tukki won ñi bisi wala mu febaron wër koor gi jeex ngant li jeex mu tok di saggan fayul koor ga ba geneen koor fekk ko fi koku bi jamono juy fay koor gogu da fay lélé day fay lu tollok bes yamu wor waye day lélé ndax sanction bi sanction buñ ko tek sanction bobu liko waral moy tay gi mu tay yeexa fay ba geneen koor fekk ko fi ci amul ben ngant. Quatrième cas de figure bi moy ko xamanteni day fay ba nopi kafara fay ba nopi kafara moy kan moy ko xamni ci biiru beccugo wéru koor da yaq kooram tay ko ba nopi fekk def na infraction bu grave ni ngi koy waxe par exemple goor go xamni dafa jotté ak soxnam ci beccugo wéru koor ci dar ci moko tay tayato koku dañ bu koor gi jexé dañ ko andi def kafara kafara moy lan ben bi ci jitu moy mu gorel jam suko mënul moy mu wor ñaari wër yu tégalo yo xamanteni bu ko dogé day reprendre ludul bok mu nek dog go xamni ci fièvre la doon benen bi moy mu wor ba nupi lélal djuroom ben fukki miskil kon day wor day fay bor bi ba nupi gorel jam wala mu fay koor gi ba nopi wor ñaari wer kon day wor ñaari wer wala mu lélal djuroom ben fukki miskil kon nga gis ni kon koku ñenti cas de figure ñoo ci am wor rek wala fidiya rek wala nga wor joxe fidiya wala nga wor def kafara nga gis ni kon lolu luñu war di baye xel la legui nak fidiya bi ñaata la dañu wax ni muddu la muddu moy bar ci loxo bo defé ni say loxo ci loxo ko loxo ku digg doomu nga def ko ni boy ko ci ciép wala dugub wala mbokk ci nga xamanteni mo gëna siw ci wa dekk bay dundé boko ñu défé am nañu koy nat naan war na nek 70 700 grammes wala 750 grammes am nañu koy évaluer ni mëna nek xaaliss wa borom xam xam ñu xam mëna ne man ko jël ci xaaliss évaluer ko su ko défé yeen say am nañu koy arrondir bu ag 500 francs manam 500 francs mat na lélé bës bu rek kon loolu mëna nek amna luy faral di laaj moy waaw ndax nit mëna fayal mbokam manam papam wala yaayam jo xamanteni dafa amone borup koor ba nupi yalla def lata mu ko meuna fay genn aduna waaw lolou meuna nek yantibi sallallahu alayhi wasallam ci ben hadith waxon nako newon nani bako ben jigen laaje hadith wax ibn abbas moko solo muniko man sama yaay dafa gañu ndax man nako fayal mën ko ndax bu yoron bor keneen ding ko fay wala deet mën ko nak fay ko ndax fay borob yalla mo gëna yallo fay benen bor budul bobu kon lolu mën na nek benen bi aussi ni laaj ñaare ko kuy am borob koor nokay fay lé nga dégg na la ndax dama koy tégalé wala nu may def bu féké man nga ko tégalé lolu baxna waye boko mën la tégalé it nga wor ko noko mëna woré fexé rek ba bala koor gi délu soir nga fay ko
bis wor bis tok semaine wor bis tok len en tout cas fexel ba fay ko bala koor ge jeex ben mi xamantem souvent nit ñi dinañ koy bayyi xel ci borup koor modi ni leg leg ñu lay waaw kañ lañ koy fay ndax koor gi day jeex rek ñu fay ko ah li gën ci borom xam xam yu wax moy nga gaawa fay bala la ci benen jafé jafé fek waye sax na ci sayyida aisha radhiyallahu anha muni mom day dal na am borup koor du ko meuna fay ludul ci wéru baraxlu kon bo amé bor ci wéru koor fexel bala koor ge delu swat nga fay ko waye bu fekente ni da nga sagan nak ba koor ge delu swat ci amato ben ngant bu boba sanction ba ñoxon sank day dal ci sa kaw te moy fay ko ba nopi boole ca di joxe fidi kon mani lolu moy li nga xamanteni bëggon nañ ko wax ci fay koor moy lu am solo borom bi subhanahu wa ta'ala defal ñuko ndax xam gi mu xam ni wër yi mu ñu sant lu yomb la ci ko yalla yombal ci yow ndax bariwul ayyam ma'dudat suñu nawle ñu koy def kon kenn ku ne man ko def waye yalla rek ni mi na top jaamam man na la natto ci soxlay adina ba nga wara tukki tukki bo xamni mëno ko boole koor gi wala mu nattu la ci nattu bo xamanteni man nga febar su ko defé muuta le buntu bobu mo xam febar la buy wër nga dok bo wéré fay mo xam febar la bo xamni mëno ci wër ci itam mënta and ak koor gi bu boba nga lélé kon lool dal bëggu ñu ko wax yalla na yalla dimbali ba kenn ku am ko bor ci koor gi bu koor gi jexé nga mëna gor gorlu gaaw fay ko mais aussi ñaan borom bi subhanahu wa ta'ala febar bi nga xamanteni mo fi nek jamono ji danaka jamono ji nek muy jël ci suñu temps lu bari ci suñu xalaat ci suñu doxalin yalla nako fi yalla jëlé yalla yalla mussel ñepp ñi ci jotta gañu yalla leen yalla xaru aljana ñi febar yalla leen yalla wëral ñi nga xamanteni jot leen yalla leen yalla ar aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.